li may wax buñ koy def si TikTok. buñ ci dagg dara. fi ma commencé nii di wax. parce que buñ ko defee rek yàq. bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax du leer ci ñoom. mooy tax de grâce ñu koy partager TikTok buñ ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. c'est vrai. bi ngay waxtaan ak ñoom nga ni leen bisa ngi ñëw jàkk yi daañu ko tëj. jàkk yi. bisa ngi ñëw daañu ko tëj. ña nga toogandoo loolu reetaan la ba daanu suuf daan la loolu da xanaa ñu suñu sët du ko fekkee. mun leen pour nga ni leen pourtant di ngeen ko fekkee yéen. wallaahi wallaahi. yàggatul dara danañ tëj jàkk yi. wallaahi wallaahi. nga tegaat ni leen. waxuma tëj ko sax mais dina am ñu jéem a force di julli. ñu dugg ak seen i dàll. dugg ak seen i dàll ci biir basang yi. ci sa jaar day jàkk yi ak jumaa yi. jàpp imam bi dugal ci oto yi yóbbu. dëgg la dëgg la. léegi nag loolu am. am na ci koo xam ni ba nga koy wax da ko fekkee woon. dëgg la. mu témoin waat loolu ni moom fekk la nga ko waxoon lépp gis na ko moom mi ngi dund koo xam ni. dara jaaxalatu ko. dëgg la mu waaye li ko gën a jaaxalaat nag gën ko yéem mooy. da nga caa tegaatoon te itam ni. bisa ngi ñëw. duñ jëm ci tëj jàkka yi duñ jëm ci dugal ay dàll ci jàkka. ak ci jumaa yi. waaye dañuy jéem a wàññi jumaa yi. ak jàkka yi. dañ koy wàññi. waaw ndax dañuy dem ba benn jamono ñu ni bariwaay bi. jaaduwul nañ ko wàññi ci réew mi. léegi nag vidéo boobu mi commencé di circuler. am koo xam ni te yàgg nga ko fi wax yàgg nga wax ni. am na koo xam ni dafay liggéeyal seytaan. te du yëg ni mi ngi liggéeyal seytaan. loolu wax nga ko miraaran. ci alkaw ni wallaahi. am koo xam ni. ci ndofam moom. ci la seytaan di manipuler. ba manipuler ko mu koy liggéey te du ko yëg. am koo xam ni ci jéem a xelam moom xel mu yor xëy na. da jàpp ni moom muus na muus goo xam ni. mën naa jéem a déroulé seytaan na utiliser xelam. ba liggéeyloo ko léegi nag ñu toll ci jamono boobu nga bokk ci ñi war a wax. ndax gis naa vidéo bi. koo xam ni dafa ni. jàkka yeeg jumaa yi ci Sénégal. li président wax. mu jubal jubbanti. foofu lañu ko war a doore pour wàññi jumaa yi ak ndax dafa bari. loolu lan nga ciy indi pour leer. jaajëf xaas Ndiaga xam naa damay bëgg a wax ni d'abord li may wax buñ koy def si TikTok. buñ ci dagg dara. fi ma commencé nii di wax. parce que buñ ko defee rek yàq. bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax du leer ci ñoom. mooy tax de grâce ñi koy partager TikTok buñ ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. c'est vrai ñi may suivre ñi ma xam xale bi ngay wax Baye Zal la sama doom la sama lépp la. moom dara li ma daan wax yëpp da koy fekk yu bare. moom mu ne ma man fekkee naa ko peut-être ñoom njëkk a song sax ni ma li nga waxoon ni dinañ mas a tëj jàkka yi. ma ne ko effectivement ma wax leen li tax xëy na damay bañ loolu mu jël trop suñu temps. parce que demal la woon bu ñu paree ci yonent yi rek dañuy def spécial seytaan. mais tamit dinañ def yeneen tamit ci mbaaxu yàlla ak xéewali yàlla yi yërmande yàlla yi. ma ne leen dinañ mas a tëj jàkka yi mais duñu comprendre pourquoi. parce que xeexu baatin la bu seytaan yi def xam nga wax naa ko fi loolu. ñu ne ci xeexu baatin yi la bokk. te xeexu baatin yi moo ëpp fuuf xeexu zahir bi. maanaam li ngay gis ci seytaan def ko loo mën a teg baaraam pour xeex diine mën naa ni la 5% la. 95% yëpp baatin la. lu nëbbu la loodul gis loodul xam. parce que seytaane iblis. c'est pas un idiot. iblis bu ngeen defee ni nit defee ni mën na ko gën a yeewu. wala ngay xalaat lu mu xalaatul. parce que doo nit amoo xel. wallaay ku taxaw dàkkasanteeg yàlla ni ko lii laay def mu ni ko lii mu ni ko duma ko def man nii laay def. xam gi mu la xam. yow nit bu ñu dajal woon nit ñëpp àddina bi yëpp seen xam-xam ci doomu aadama ñu def ko benn bloc. 1% lay représenté ci iblis ni mu leen xamee yéen. kenn nit ku nekk ni mu la xamee. xamewul dara ci kanamam ab ci est insignifiant. actuellement ci jamono bi ñu toll. de grâce nañ ñuy bàyyi xel li ma leen di wax. iblis dafa jeter ses dernières cartes. ci jeu bi il a jeté ses dernières cartes. utiliser na tout à tey ji mi ngi utiliser tey ji forme yëpp. gis nga tey ji monté nañ ay nit yu ñu préparé yu ñu programmé bien avant wax naa ko bu yàgg. wax naa leen sondage yi ñu doon def dans les pays arabes y avait combien de non-croyants. non-croyants 5 non-croyants dans les pays arabes. 5% de non-croyants. moo fa nekkoon en 2008 en 2013 ils étaient maintenant plus de 13% de non-croyants en 2013 tout simplement. léegi nag boobaa ak léegi man j'ai perdu kii bi ba xam fu ñu toll. et ils ont te loolu bi ñu koy def dafa am benn liggéey bu ñu doon def di xool ba xam ça marche mooy nañ def ay vidéo jël
ñi nga xam dañu am xam-xamu archéologie ñi am xam-xamu science ñi am xam-xamu histoire ñi am xam-xamu psychologie ñi xam philosophie ku nekk na ngay def ay vidéo jéem a démonter ak gëm yàlla diine l'islam Seydina Mohamed yépp nañ ko jéem a démonter nañ ko jéem a dénigrer nañ jënd ay explications scientifiques métaphysiques psychologiques sociales économiques spirituelles philosophiques à tous les niveaux fu nekk da ngay gis nit di def ay émission ay kii di wax lu nekk moo tax ma ni lu nekk di ngeen ko dégg lu nekk attaque bu nekk di ngeen ko dégg ñu def ko l'islam ñu def ko yonent bi ñu def ko alquran bu mu leen jaaxal bu mu leen jaaxal de xam leen ni seytaane dafa jeter ses dernières cartes actuellement dafa bëgg combat bi jeex match bi tas li ñaan match bi tas ci la toll mooy diine jóge fi définitivement ci cooki fin la nekk moo tax force nit ñi dañu war a génn ci diine loolu lañu bëgg ñoom léegi nag bi ma leen waxee loolu parce que su ma la bëggee wax li tax xeexu baatin boobu dina jël suñu temps li tax mu def ko ci tëjum jàkka yi li mu ci jublu mais dinaa ci ñëw beneen jamono bi ñu ko tëjee man ni leen jàkka ju tëjji bu gaa yi ñëwee di dugg di jël si imam bi dañuy dugg ak seen i dàll ci biir jàkk mokke yi joggate ko dem jàpp imam bi yóbbu dugal ci oto loolu dama leen ko waxee dafa naa ne ay fan lañ ci teg bariwul ñu gis ko ñëw waxaat ma ko li ma exactement maa ko fekkee ni nga ko waxee noonu la amee man leen dinaa leen ci tegalaat beneen pourtant ñu ne ma ban man leen dinañ ma sawaañi jàkka yi ba tey nag laa gis idée bi judd idée bi laa wax idée bi judd benn waaye wax ko ma wax ko sama xale boobu moo tax mu defal ma audio di ma expliquer ne ma yi nga ma doon wax yow mu ne ma yow sax da nga ko fàtte mu ne ma yi nga ma wax yëpp da nga ko fàtte lépp maa ngi koy gis xam nga li ma gën a intéresse ci wax ji mooy li may bëgg a wax gis nga nit ñooñu moom kiy wax loolu comprendre sax li muy wax lu ko wax loo ñu koy wax loo wallaahi ñee dana am soit am na ñu ko manipuler wax loo ko soit am na ñu ko conseiller parce que gis naa mu waxee noo xam ni langage boo xam ni du moom parce que man xam naa leen xam naa seen i termes yu ñuy utiliser xam naa ni ñuy manipuler ni ñuy exprimer seen i message bi mu waxee j'ai compris que y a quelque chose bu jógewul ci moom loo xam daf ko capter feneen dañ ko jox ñi nga koy jox nag ñetti position mën na la ko joxe ñett maanaam dama bëgg nga véhiculer yow benn message boo xam ni day yàq mais yow doo ko xam yow ñett mooy nekk soit mu convaincre la nga ñëw man la xoolal liggéeyal la ñun lii lañ bëgg ci dëkk bi lii lañ bëgg ci jamono ji ci travail avec nous dinañ la jox ay moyens dinañ la soutenir dinañ la jàppale même booy def campagne dinañ la jàppale nga mën a xeex nguur gi fi nekk ñëw falu dinañ la soutenir léegi nag mais ñun suñuy message lii la dañ bëgg tamit message yi nga vraiment nga véhiculer c'est des choses à combattre dans la société kooku xam na ni ñii ko bëgg a liggéeyloo ay seytaane lañ yoo xam dañoo am lu ñu ko bëgg a utiliser mais moom liñ ko ci dik muy alal ak nguur jaral na ko mu dem wax ko kooku kenn la dindil am keneen koo xam ni moom comprendre wul ñii lan la leen tax a jóg dañ dikk rek ni ko ñun dinañ la soutenir dinañ la jàppale mais y a pas de souci vraiment et puis am na yoo xam ne message yoo xam da nga ko war a défendre parce que tu es très intelligent la société a besoin de toi yow le Sénégal fii Sénégal yow la parce que vraiment idées yi ngay véhiculer c'est extraordinaire non mais c'est magnifique vraiment non noonu la ñuy wax ak yow nii la ñu on est prêt à te soutenir mais ëpp na idées yoo xam ne il faut nga combattre ko nangam sangam kooku moom satisfaction bi mu ciy am pour impressionner pour wax lu jaaxal nit ñi pour jommal leen daf koy jaral mu dem véhiculer ko maa la ko wax keneen troisième bi moom ignorant la yooyu yëpp xamu ci dara moom dañ ko gis ko rek muy wax rek ñu xam ne kii bëgg na ñu dikk ni ko mais sëñ bi mais yow tu es intelligent et puis yow li ngay défendre c'est vrai quoi mais gis nga et puis man j'ai fait un remarque man gis naa ni jàkka yu xoolal Maroc y a tant de millions de plus 2 fois population Sénégal mooy Maroc te moyen de jàkka lii moo fa nekk Sénégal nag moyen de kii la 200 000 nangam jàkka xam nga loolu ci jàkka yi 95% du ñu fay courant te c'est des mensonges loolu amul jàkka yëpp ay fay courant wax dëgg yàlla jàkka yëpp ay fay courant mu ne 95% économie bi muy coûter nangam gis nga for ban njariñ la am mu ñuy indil yooyu dañuy wax ay jàkka yow lañu la da nga bëgg ñëw ut am réew liggéey réew li koy développé li ko y a tellement de choses yoo war a mën a wax mais pourquoi nga ñuy dugg ñu naan ay jàkka yi dañoo bare jàkka yi Maroc ñoo gën a néew parce que ci biir wax vidéo bi sax mi ngi wax naan soo gisee boo laalee jàkka yi gars yi tëb mooy nangu ñoo fay courant problème bi am duñu fay courant duñu fay ndox nangam te yooyu amul du dëgg amul waaye mais idée bi la bëgg a véhiculer mu judd est-ce que comprendre s'il te plaît xam nga nit tubaab buy xeex du xeex forme du xeex action idée lay xeex idée bi dëgg la idée bi pour que pensée bi du am maanaam yow booy révolté du xeex révolution bi mais xalaat bii tax ngay révolté lay combattre dëgg la léegi nag boo bëggee tamit juddul benn forme da ngay émettre idée bi da ngay juddul idée bi idée bu juddoo rek maintenant day commencer di propager wu moo tax waa ji ndikkee waxi dafam yooyu waaw Sénégal li fi nekk ci ay jàkka dafa bëri te duñu fay courant te Maroc ñooñu gën a tuuti bu ko defee yow nit ki danaan mais c'est vrai nangam
mu yoon boobu ñu commencé naan mais jàkka yi dafa bëri y a trop de mosquées fay ñu courant te c'est pas vrai dañuy fay courant mosquées yi nekk Sénégal bu ñu ko multiplier wutoon par 5 doyul jàkka ju nekk nit ku nekk na nga am sa jàkka baax na 15 millions de Sénégal 15 millions de jàkka bu ñu ko mënoon am moo ma gënal wax dëgg yàlla jàkka yi lu mu gën a bare mooy tax réew mi mucc nañu multiplier jàkka yi par 5 loolu laay ñaan man léegi nag su ma waxee loolu idée bi juddu am ñu commencé boo xoolee bi ma gisee gis naa ci commentaire ñu bëri ñuy wax loolu quoi mais c'est neexul mu neexul sa waay li ñu wax dëgg la quoi non mais c'est vrai quoi non mais parce qu'ils n'ont pas compris ñi ngi ànd ak moom ci idée bi oui parce que peut-être ils n'ont pas compris ñenn ñi duñu comprendre jeu bi ils pensent que ne li ñuy wax ni lu baax la te fekk loraange la xamuloo li nekk ci jàkka xamuloo présence su xottu jàkka bu benn nit di julli xamoo njariñ li ci biir réew yow mënoo ko xam wallaahi te tey ji nit ñi egg nañ foo xam ne ñu ci bare dërëm bi sax moo leen gënal seen diine maanaam ko wax léegi bu ko defee nag ci wax boobu bu ko véhiculer bu yàggee dañuy dem si ñu ne y a trop de mosquées vraiment jàkka yi dañu bëri quoi léegi ban nañu jaar pour mën a éliminer jàkka yi dañuy dikk rek daal ni bon voilà koñ bi léegi dañu bëggoon vraiment tabax fi benn affaire boo xam ni à la place du mosquée là ñu tabax fi benn kii boo xam ni voilà on pourra faire des prêts habitants yi nekk fii kenn ku am 18 ans ba ko am 78 ans mën nañ la lebal temps par mois 5 millions 10 millions kenn ku nekk ñu lebal la ko par année wala par je ne sais quoi loolu bu ñu ko waxee waa koñ bi ci boobu ñooy génnee seen i marque dem to jàkka ji maa la ko wax ustaas yi génn ni waaw c'est vrai mais jàkka biir moo ko gën yonent bi nee na suural benn jullit moo gën tabax junniy jàkka yow jàkka yi fee suñu juróomi ni dafa nekk kon tey ji bu ñu fi nekkee tabax ña jël jàkka bi wàññi ko yooyu yeneen nit ci dem ci yeneen jàkka jullee fa ñu def ci loo xam dafay jariñ nit ñi seen koom-koom yokk loolu lu baax la bu ñu ko défendre loolu day jub day niru dëgg te ay fen la du dëgg maanaam atte boobu jubul baaxul te xamuñu loolu mais noonu lañ koy mën a jaare layal ko ay ñuy tuddee boroom xam-xam yooyu dikk layal ko lay yu dëgër këcc yoo dul mën a dindi te fekk na boobu nit ñi ñoom seen xol toll na foo xam ni dërëm boobu moo leen gën a jàkka ci buñ ci excès noonu lay demee xaaj njaga donc je de grâce maa ngi bàyyiloo xel ñëpp nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax te waajal ko xeex ko buñ ko nangu esprit bi laa wax waxuma action bi esprit bi nañ ko xeex nañu leen jàkka yi nañ ko dolli nañ ko multiplier par 50 ba chaque sénégalais mën a am sa jàkkay bopp nga xam dañuy dajaloo waxin la rek loolu waxin la pour yenn dof yi nga xam ne ñaan waaye kenn ku nekk sa jàkka loolu mooy lan du nekk jàkka parce que nga xam ne dof yoo xam boo waxee rek ñoom noonu la ñuy déggee quoi voilà pour que waxin la rek pour que waree ni bu boobaa ñun bay boo mbooloo mépp ànd dem julli jàkka yi Moodu tey bu subaa ñu dem jàkka yi Ablaye jullee fa bu gën a soo ñu jàkka yi Demba baax na mais jàkka taxawaayu jàkka ci biir réew ci kaw suuf am na lu mu fay liggéey te Sénégal gi loolu ko construire donc xaaj njëkk foofu loolu rek laa ci bëggoon wax nañ si bàyyi xel bu baax a baax macha allah am na solo macha allah gis ngeen noonu page YouTube beeg Facebook bi ak Instagram bi mi ngi doon di affiché wu noonu mën ngeen a daw abonné ji gaaw ci page u Malikia TV leeru Maodo su ngeen bëgg